lim mbokk yi noo ngi leen di nuyu leen baaxee njariñul salaatu naariya muy salaatu ala nabi goo xam ne gu yéeme la gu bari njariñ la gu am ijaaba la muy allahumma salli salaatan kaamilatan am na ñu wax ne li tax ñu di ko wax salaatu naariya dafa am ñu jàpp ne ni sawara di def mboob ci gaaw lakk ko noonu lay def ci aajo noonu la ci gaawee amit ñu wax ne surtout ku mel ne Cheikh Youssouf ibn Ismaïl an-Nabhani yi moom daa wax ne nit yàlla yu jëkk ya buñ ma saam aajo ju leen yor dëgg-dëgg lu mel ne mu taw wala bekkoor bu leen jaaxal wala lu mu mën a doon buñ wutee mat taal ab sébb wër ko di ko wérd balaa sébb ba jeex seen aajo ji dana faju bu dee taw dana taw bu dee leneen lu mën a doon dana am firnde ne yàlla nangul na leen loola ñoo tax ñoom ñu tudd ko salaatu naariya comme ay wuti am na ci waaye daal lu ci mën a xew salaatu gu am ijaaba la te gaaw ñu bëgg a tënkal leen ci ay njariñ ndax jullit yëpp mën koo jëriñoo dis na ko def fukki yoon ak benn gannaaw julli gone loolu wax nañu ne boo koy def wërsëg dalay dikkee ci suuf ak ci kaw ci asamaan ak suuf wërsëg bu bari te wërsëg du dogit li fekk yaa ngi koy def ku ko mën a saxalit benn yoon ci bis bi ñeent fukki yoon ak benn nga def ko yàlla dana wuññi sa njàqare dana yaatal sa wërsëg dana jàppandil say mbir dana rafetal sa mucc sa mbir koo xam ne mën nga ko saxal nag di ko julli gannaaw julli suba gu ne 41 moom la nga gën a bëgg di sa xemmemteef suñu borom daan la ko defal ba sax ba ci téeméeri yoon bis bu ne sax moom itam noonu la gaawe ci faj ay aajo ak jàppale lay mbir waaye nag itti joo xam ne mënoo koo ñàkk nga xam ne àgg nga ci lii moom day sa itti ju la ñor ba mënoo koo ñàkk ba jaaxal la boo ko defee 4444 ñeent junne ak ñeent téeméer ñeent fukk ak ñeent suñu borom dana la ci dimbale dana la defal la nga ci bëgg guddig ajuma it as Cheikh Youssouf ibn Ismaïl an-Nabhani wax na ne ku julli ñaar rakk jàpp ba sell julli ñaar rakk wérdu ko junne yoon yonent bi sansam dana la feeñu ci ay nelaw kon daal salaatu la goo xam ne matale na ci ay ngëneel yu baree bari yu bokkiwul kon nag gu mat a xam la gu mat a fonk la dana yokk wërsëg dana tax a texe dana tax a jege yonent bi dana tax yàlla jéggal la say bàkkaar kon mi ngi nii ma bind waaye ma jaar ci wax ko boole mbind mi allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaaman taamman ala sayidina mawlana muhammadin alladi tanxallu bihi al-uqadu wa tanfariju bihi al-kurabu wa tuqdaa bihi al-xawaa'iju wa tunaalu bihi ar-raa'ibu wa xusnu al-qawaatimi wa yustasqa al-gamaamu bi wajhihi al-kariim wa ala aalihi wa sahbihi fi kulli lamxatin wa nafasin bi adadi kulli maalumin laka nun taalibey Sëñ Tuubaa yi nag buñ koy wér buñ egsi bi adadi kulli maalumin laka addiyi taalibe yëpp la ak bépp jullit bu ci bëgg a jëriñ allahumma salli salaatan kaamilatan wa sallim salaaman taamman ala sayyidina wa mawlana muhammadin annabiyi lummiyi alladi tanxallu bihi al-uqadu wa tanfariju bihi al-kurabu wa tuqdaa bihi al-xawaa'iju wa tunaalu bihi ar-ragaa'ibu wa xusnul qawaatimi wa yustasqa al-gamaamu bi wajhihi al-kariimi wa ala aalihi wa sahbihi fi kulli lamxatin wa nafasin bi adadi kulli maalumin laka nun ñu yaakaar sëriñ bi nag ba ñuy def salaatu buñ egsee ci wa ala alihi wa sahbihi nun dañ cey teg wa xadimi yi kon man nga yow mi yaakaar Sëriñ Tuubaa boo ko jàngee ba ci wa ala alihi wa sahbihi teg ca wa xadimi yi fi kulli lamxatin wa nafasin bi adadi kulli maalumin laka Xidmatul Xadim TV di seen bi jóg ngir liggéeyal Sëriñ Tuubaa
jaare ko ci tasaare xam-xam ak njàngaleem Serigne Touba. Xidmatul Xadim TV di leen dégtal émission yu am solo ci seen chaîne bu mag boobu di Xidmatul Xadim TV. Xidmatul Xadim TV yemuñu foofu dañuy tasaare